asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames juróom-ñeenti fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi jëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaaru bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njëriñ maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njëriñ allahumma inni asaluka ilman nafia wa audu bika min ilmin la yanfa allahumma inni asaluka ilman nafia wa audu bika min ilmin la yanfa xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wóor bisu fukkeel ci weeru tamxarit jàpp naa ne sunu borom dina ci far bàkkaari at mi wees xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam siyaamu yawmi ashura ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qabla rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h36 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin